yaay Aïcha radiyallahu anha mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax ni ab yonent malayka mosuta jël ruuxam lu dul bu dana ka tànnloo ngir mu des fi walla mu dem wuy ji boroomam bi ma gisee nag ni yonent bi wane ni tànn na dem ci boroomam ba xam ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bisam ñëw na bi mu waxee loolu ñetti yoon rek ruux gi daf daal di teqalikoo ak moom ñu gis ni kon xadis bi am na ay jàngat yu bare yu nu ci mën a jàngat waaye yaay Aïcha radiyallahu anha daan na wax naan maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génne àdduna ci sama diggante ñaari sidditu baat yi ak sama pottax gi maanaam sama dënn laa teg bopp bi fa la yonent bi génne àdduna nga gis ni boobu yaay Aïcha maanaam ci at yu néew la amagul ñaar fukki at waaye taxawaay bi mu amoon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fital yi ko yonent bi fitaloon ak xam-xam bi mu def ci moom ba doon wax naan seen génn wàllu diine mën ngeen ko jële ci xale bu tuuti bu xonq bii loolu tax na yaay Aïcha radiyallahu anha amoon fit googu mën a dékku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it xam gu mu xamoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jógee ci àdduna ma nga jóge ci boroomam ma nga jëm ci boroomam bu ko sopp lool te bëgg ko lool waaye ma nga jëm ci ay xéewal ak teraanga yoo xamee ni boroomam subhanahu wa taala dana ko defal moo tax mu wax ni yonent bi ci sama kaw dënn la génne àdduna xadiis bi ñëw na ci beneen riwaaya mu ni moom yaay Aïcha dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xool ma xam ni dafa bëgg socc bi ma ni ko ndax ma jëlal la ko yonent bi junj ci boppam ni ko waaw nee na ma daal di jël socc bi daal di koy yëy daal di koy raxas ba mu set daal di ko koy jox mu soccoo moo tax ñu jële ci ay Aïcha radiyallahu anha qaalat mu ni دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن الدوم أبو بكر الصديق يعني لديال لقرم دفنيو كينتي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري تبوب من كتك سمدن ومع عبد الرحمن سواك رطب عبد الرحمن بيور الصوت بطوي يستن به ديكو سوچو نينا فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره يننتي بنك بق أي بتم ديكو خال فأخذت السواك مجل سوچبي فقضمته مييكو وطيبته ما رخصك بمسك بمكو رخصي بمسك ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجخوينته صلى الله عليه وسلم فاستن به مدالك جلدك صوتو من فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا أحسن منه مصما قسينته صلى الله عليه وسلم صوتو بنا رفت صوتو مدر صوتو كراو جوي فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم نينا بمو فررك رفع يده أو إصبعه يكت لخوم ولا بارامم ثم قال قال وفي الرفيق الأعلى ذلك وقف ثلاثا ثم قضي عليه فلم دارين تننا عن دال بكربة موي دمك سوى برم سبحانه وتعالى نينا bimu ko waxee ñetti yoon rek neena daal di faatu ci saasi fa la yonent bi teqali ko rooxam wa kaanat taqulu baata bayna xaaqinati wa daaqinati dal na wax moom yaay Aïcha radiyallahu anha maanaam di ko bégee naan yonent bi mi ngi deewe ci sama diggante ñaari sibtu baat bi ak sama pottax bi ci beneen baat bu xadiis bi ñëw ni yaay Aïcha di ko nettali ni
dama gis mu koy xool ma xam ne yonent bii daal sallallahu alayhi wa sallam socc bi la bëgg ma ni ko ma jëlal la ko mu ni ko aaxuduhu lak ndax ma jëlal la ko fa ashaara bi raasihi qaala naam naam mu duyu ci boppam ni ma waaw nee na ma daal di koy jël daal di ko koy defal daal di ko koy def xadis boobu am na ay njàngat yu ñu ci mën a jànge mooy socc bu tooy moo gën socc bu wow ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu bëgg rek loolu mooy li gën ndax moom du tànn lu dul la gën te yàlla it du ko tànnal lu dul la gën sallallahu alayhi wa sallam waaye itam nga jàng ci ne ab socc bala nga koy soccoo war nga koo yëy ba mu nooy ndax mu bañ la gaañ loolu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk boo xam ne yaay Aïcha moonu ko jàngal waaye itam nga gis ci ni jël socc keneen maanaam raxas ka ba mu set soccoo ko dara nekk doonte nag li nga xamee ni mooy maanaam mooy taniku ak wattu mooy bañ koo bokk moo gën waaye nag du caageenu loo xam ne dañ koo tere dafa xaraam loolu jàng nañ ko ci xadis bi waaye itam jàng nañ ci xadis bi ni maanaam loo xamee ni ci junju la amee lañ cay déggee dañ koy jëfee ndax ba mu ko nee ndax ma jëlal la socc bi dafa yëngal bopp bi parce que boobu mënatul wax yaay Aïcha xam ni kon daf ko ni waaw mu daal di koy jël def ko kon maanaam nit ngeen dee waxante ci dara mu daal di yëngal bopp bi ndeyjoor ak càmmooñ da nga yëg ni mooy déedéet kon weddi na loolu dindi na ko kenn du ni waxul kañ wax wala bu yëngal boppam diggante kaw ak suuf maanaam di ko wàcce di ko yëngal loolu mooy waaw wala nga ni ko ndax yow la mu teg loxoom ci dënnam ni mën a wala ñu laaj ka kan moo la jam wala kan moo def nangam mu joxoñ baaraamam benn nit nii dañuy dégg ci wax jooju ni kon kii la loolu lu am solo la ci boo demoon tey ci wàllu ko àtte par exemple ki nga xam ne dañ koo jam mu nekk ci waxtu dee ba mënatul wax ñu laaj ko mu joxoñ benn nit dégg nga kooku boobaa dañuy xam ne loolu wax wala ñu ni ko ndax diw la mu yëkkal bopp bi ni waaw wala ñu ni ko ndax diw la mu yëngal bopp bi ni déedéet dañuy xam ni déedéet la loolu daañu ko jàngee ci xadis bi ar-rafiq al-a'la àndaale bu kawe ba mooy ñi ñu junj ci aaya alquran bi ni alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin ñooñu la àndal dem ci boroomam subhanahu wa ta'ala